Asalaamaaleykum mbokk internet yi Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël dafa leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex. Mariage bi nga xam ne nii mooy def coow si dëkk bi muy 4 jours de mariage yebbi bu tollu 200 millions de francs CFA yi nga xam ne nii buñ jàppee soit kawteef dépasse nañ ko si mariage boobule bi nga xam ne moom doo amee foofu sa King Fahd Palace bañ na ko ba le chanteur du peuple Wally Ballago Seck sax moo ko doon animé mu mel ni kii di Mackyrou Faye maanaam jëwriñ dépasse na lu tolloog plus d'une demi-milliard dépensé chez Mackyrou Faye waa kawteef ñoo ko wax en tout cas mu mel ni comme ni ko wolof Njaay di waxee borom doole xamul nag alors mu nekkoon ñaari doom yi nga xam ne nii ñoom ñaar lan doon maye si benn jour wala may woon na leen pas sax mais xew mi la doon def si benn jour waaye Sénégal yëpp xam na ni borom doole xamul nag waaye xewu milliardaire bokkul ak xewu safrandaire jamais en tout cas mu nekkoon mariage bi nga xam ne bu neexoon la sañse bi show bi donc gis nañ fa lépp li nga xam ne nii képp ku jigéen bëgg na mariage bu mel noonu waaye keneen ki nga xam ne nii dafa ñëw maanaam sàcc wala jël vedette bi yëpp kan la muy Zeyna Ndour doomu Viviane Ndour comme ni ko wolof Njaay di waxee doom ja ndey ja est-ce que nekkul fu mu toll nii di dépassé kii di yaayam Viviane chérie Ndour bu gisee démb sànce bi nga xam ne nii indi na ko foofu sa King Fahd Palace def rouge nag tous bi la xamul mais en tout cas sànce na sànce bu rafet lu naan ak ko bëgg xees Sénégal mu toll ñëpp bëgg xees moo tax photo yi fu mu toll nii moo ngi tukkal àdduna Zeyna Ndour moo ngi concurrencé yaayam wala moo ngi défier yaayam dañ doon wax Viviane waaye fu mu toll nii dafa mel ni kii di Zeyna Ndour moom moo ngi dépassé yaay ji bu baax a baax c'est à vous de juger entre Viviane ak Zeyna Ndour kan ngeen di choisir c'est à vous je sais pas kan moo si gën a rafet je veux dire en tout cas fu mu toll nii moom photom yee ngi toj Instagram wala sax réseau social boo dem photo yi danga fay seen mu mel ni le retour de Zeyna parce que moom lu muy génn maanaam bëriwul boo demee si compte Instagram moom sax est-ce que dafa fekk 2 photos wala 2 publications yi nga xam ne nii def na ko waaye tey fu mu naan daal moo ngi yëngal gem bi waaw moo ngi yëngal gem bi bu baax a baax Zeyna Ndour mbokk internet yi Wassare célébrités xam ngeen ni nag bu leen fàkk mukk le 5 août ñaari xale yooyu la Vigie ak kii di Baye Mass fan ngeen di dem c'est à vous de choisir nee naa leen wax la ma de si commentaire yi fan ngeen dem entre kii di Vigie ak kii di Baye Mass le 5 août incha allah mbokk internet yi Wassare célébrités li nooñu doon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup.